dama lay wax leen tibb tàng la lex bi ko jëkkee du ko mujj mukk waaw tibb tàng boo tàngoo sexoon mu tàng fii rek nga indiwaat fii boo kere mu nga di fi ba muy sedd mooy mbër koo ci àndal tey ji bul yaakaar da ngay ànd rek ànd ak mu tam réussir rek ànd ak yow déet ànd ba mu jógee fii ba léegi dégguma combat benn combat la fi bëri déggaatuma fi combat moom kan xam nga moom guy gi la woon xam nga daal moom di ji déedéet moo kii de du guy gi de remarque xam nga remarque daal booy ah waaw kooku la fi bëri man boobu ba léegi déggaatuma fi sax combat waaw xam nga loolu la mag ñi di wax naan njëkk a fee ci taxuta mu jéegéew waaw loolu la léegi ci biir écrit bi lan lañ ci mën a xaar xale yi nga yor waaw xale yi ma yor daal yëpp ci ñan nga gën a am yaakaar ni tey jii nii waaw xale yi ma ci am yaakaar làmb ji maa ngi gis ay boy yoo xam ne suñu gën a góorgóorloo dinañu am dara muy ku mel ni déga muy góorgóorlu na gën a yokk liggéeyam gën a fonk ay waajuram gën a bañ a bokk ci boy yi wor tey bëri waaw ku mel ni kii nu mu tuddati Mori cargo moom it xale la boo xale bi ñoom ay boy lañu Mori nga fa am na benn boy bu ñuy wax kii Brise de Mer am na ku ñuy wax Agago am na ku ñuy wax kii Boy Diop dégg nga am na tam bu ñuy wax benn boy Youssou mais ñooñu ay xale la ñoo xam ne bu ñu nangu la war ci entraînement moom la ñu nanguwul parce que nit ki mënoo xëy di tedd bëgg a tedd ci dara te joxoo ko ak xam looy liggéey te joxoo ko ak xam doo ci am réussite man maa la wax maanaam loo ñàkku daal doo si waaw doo ci génn parce que génn ñàkk moom da ngay boo bëggee jariñu dara ngay nangoo liggéey soo nangoo liggéey doo dem booy ci ba nag ñi ñu liggéey gëm ay téere ay gàllaaj ak ay diba ak yooyu takko ba da ngaa defee loolu tax a daan loolu bu doon tax a daan ñun dañuy bàyyi bëri kon du ko ci bërëb jox ko say doom laal bi nga may laaj nii léegi ponka la kenn ëpp su fekkoon ne loolu daan tax a daan wari sama suuf escalier bi wari si moo fi ne dama ko jox ne ko am na ci gàllaaj ñuy lekk ci millions yi dëgg la loolu taxul la daan lamb ji faaw nga dem rayante da ngay mën a bëri am fit am ñime mën a bëri am condition di ko jox ak xam Modou Lo mi xool ni ko gars yi sudee ëpp ko waaye dara gis nga ko lamb ji lu mu gàllaaj nga gisee li muy entraîné mas ngaa gis mu bëri ba ñettey Modou Lo xoox na doo ko gis Balla Gaye mii def gis nga ni mel gis nga am na ci booy yu bari ci ñoom seen catégorie googu koo ci gis nga xam ne dafa bëri tey ba sonn xoox doo ko gis parce que dañuy jox bëri bi ak xam maanaam dañ koy teg ci yoon daal waaw mu ngoog léegi nag papa ñu dem ci lamb démb ak lamb tey waaw ban changement la lamb ci am changement bu metti la am changement bu méttee métti la am bokkatul sax parce que amoo tax bokkatul ñun lamb bu njëkk xam nga maa ngi lay wax ne dañ daan dox dëkk ak dëkk di bëri ji mbappat te kenn du la fay dara nga daan ma lan nga tegal amuñu woon teg amul daal da ngay bëri ji yow plaisir daan nga am plaisir bëri nga am léegi nag fii ne fu ñu la fa xaalis bi tax na culture ba réer na bëri bi réer na lépp réer na léegi da ngay gis ku gudd romb rek fii rek njool mu rëy am 2 mètres romb fi nga ne waaye kii yow la tay lekk million yow doo dem lekk ci millions yi léegi léegi bu doon basket bàyyi na basket ba bu doon coureur 100 mètres wala 200 mètres bàyyi na ko man am na sama boy boo xam ne bii bi ma ko xoolee danaa woon kii am bolt la seen bolt la wallahi taala yi mais keroog ba ma ko dee dama la yóbbu pour nga def athlétisme daa daw waaw te génial waaw léegi la boo gisoon dàll bu ñu tegee dàll bi bu ñëlee kii bu ñëlee kii boo gisee dàll bi rek tiit dàll yi boo xoolee rek tiit nga xam ne kii te xale bu ndaw la waaye gis nga booba temps bu defoon athlétisme ay champion du monde dina ko doon maa la wax lii lekk ci lu doon lu di fay ko lu mbër doon fay ko nag ay meeting 200 millions 300 millions dafa am ci mbër te doo ci xon doo ci sotti ko doo ci def dara doo sotti kuy téere doo sotti kuy doo takku ba tas père seen jamono bi ngeen di bëre ak jamono ji ci wàllu mystique différence bi lan la ndax mbër yi léegi gis nañ ne dañoo fonk mystique bi par rapport ak yéen lan moo nekkoon différence bi waaw suñu jamono dafa am ñu fonkoon mystique am na ñoo xam ne fonkuñu ko woon am na ñoo xam ne ñi mystique bi moom rek lañ tegoon seen kanam bu ñu doxoon ba for benn téere bu taxawaal bi sax ñu fol takk ne kii borom mi koy takk téere bi niñ koy mu rafet nii wóor na ma ne dafa jariñ borom la mu doon jariñ dama ji for takk gëm yooyu gëm-gëm la waaye man weddiwuma affaire sëñ mais daaw ma ko tegoon ci sama kanam waaw man yooyu man wax dëgg yàlla am na leneen loo xam ne daal bu ma ci daan dem tuuti laa cay dem dalal xel nii rek def rek par rapport nit ñi lay seetaan ak yooyu mais man mosuma mi combat dem ay Casamance ak ay jëf fu nekk def jamais bu woon sama wàll
comme nii nag fii ne tey am na ñu gëm seen bopp am na ñoo xam ne gëmuñu seen bopp gàllaaj rek la ñu gëm. affaire daal gëm-gëm la. gëm-gëm la rek. xam nga xale yi dañuy faral di wax naan des fois da ngay dégg ñu ne gàllaaj ji 5 minutes la li ci des yëpp physique bi la ci contact yi. waaye ma ne ci entraînement bi yooyu. well dama lay wax gis nga gàllaaj ci làmb. gàllaaj ci làmb 4e position la da ngay mën a bëree da ngay ñeme da ngay am condition gàllaaj door a ñëw. yooyu yi ma ñett yi ma la jëkk a wax yëpp yooyu yëpp boo ci amul doo boo demee doo daan. mais père des fois ak ku la mën a ngemb nag doo daan dara. des fois ñu kaawu mbër ñu ne mystique la yow naka nga koo jàngatee boo toogee di seetaan yenn kaaw yi ñu dóor nit bu daanu wala des fois ñu xeex ba tërëf nga gis kenn ki di tartar yi dootul mën a téye boppam du résister léegi loolu nan nga koy loolu ci mystique nga koy jàpp wala ñàkk entraînement nga koy jàppee wala yow lan nga ñu ci mën a wax. waaw xam nga am na ci loo xam ne di nga ci mën tontu mais am na ci loo xam ne du ma ci mën tontu mooy xam nga mooy lan gis nga bëre nee naa la condition physique dafa am solo ci mbër ñime waaj yi dafa am solo ci mbër gi dégg nga parce que contact fii ne boo doon foog sa benn morom fii rek bu ngeen fooyee bu bëri bi bu jàppante bi méttee rek léegi nga sonn boo amul condition da ngay daal di sonn loolu dafay am ci bëre dégg nga dóor mu daanu nag day feeñ ci bëre mën ngaa mën a xeex gis naa fi mbër ñu dóor ko dóor yu métti daanuwul gis naa koo xam ne benn kuréel lañ ko laal mu dem teer ça dépend ci ni nga taxawee ça dépend ci sa attaque wala ça dépend ci sa équilibre ak sa déséquilibre loolu dafa am loolu dañ ko dugalul tudd mais loolu mooy base bu bëri foo ngay xam nooy attaqué ak nooy taxaw en équilibre parce que am na noo xam ne boo taxawee fukki baaraam mën laa daaneel mais am na noo xam ne boo taxawee benn baaraam mën na la daaneel parce que amoo équilibre te nit bu amul équilibre toogul moo tax am na ci ñu war a déplacement tak nga da di am déséquilibre ñu doon la nga daal muy benn ñaareel bi déedéet bàyyil ma wax la parce que li ma wax maa la ko gën a xam da ngay teel rek ma leeral la parce que waa defar naag damaa bëri yow bëree goo man de laa leeral dama ne ah doo fooy ma sa bëri yow du pour yow non li nga wax laa lay fekk si dama ne comme li nga ne des fois ñu ne dem beex ñëw bi ñu ne tem des fois mbër li ñu ne rapidité bi dafa des ba tey ci yow li ngay wax nii mbër yi ngay dimbale non rapidité bi li ñuy wax naan dafa des des fois da ngay gis koo xam ne kii day teg di commentaire ci bëri xamul ci dara xamul ci la muy commentaire dara laa bi ñoo dex muy dex rek ñu dëkk ko micro muy wax te fekk la mu wax xamul ci dara déedéet amu xama kadeer sax man man tey laa ko mas a gis man kadeer tey laa ko mas a gis kon du ma ko adressé leneen waaye dama ne dafa am li leen gis ko xam la muy wax xamu ci dara waaw parce que muy booy bi mbër mi ci boppam yaa ngi dégg li ma la wax loolu da nga koy jàngal base la mooy bi ngay dugg école te bu ñu rek jàngale ne kay lire phrase bi dañ naa la jàngal A B C D E F G H I J K ba mu jeex waaw bu ñu paree nu ñuy def boole la par ñaari alaf ñaari alaf yooyu la ñëpp ba pare di la phrase ak complément ak yooyu door a ñëw nga door a xam li ni ki wax am déet yooyu moo nekk ci jàll bu bëri mais loolu nag ñun dañoo xeeb loolu xam nga lu ñu xeebi deenul weñ bëri gudd boo xee mën a yëkkati naa 300 kilos yëkkati naa 200 kilos yëkkati naa nangam yooyu tu bëre bi muy benn ñaareel bi ki lay jàngal bëre day fekk mu mën a bëre sa mbër di contact mu def erreur ñu daan ko nga ne ko dellool mu ne war ko du nii bu la waa ji defee nii ngay def waaye lii bul ko mayee lii soo ko mayee lii te loolu moo manque ci écrit yi parce que di nit ki mun du jàngale loo xam ne mosu koo def yow mosoo te bëri am ba pare mosoo bëri ba pare mën a jàngale bëri mais loolu fu mu am wax ñii seetaan yéen wax leen ma ko. te loolu dafay bëri. waaw looloo fi am di. looloo fi am di kon dafa am ñu yore ay mbër te mosuñ bëri père. bari na. loolu maanaam léegi ku ñuy lor mbër bi la ñuy lor. waaw mbër bi moo war a xam li koy yokk ak li koy yokkul. parce que ñi nga xam dañuy yori mbër te bëriwu ñu def daal ñi ci ëpp xamul lu ñuy wax. ñi ci ëpp mooy boo daanoo dañ lay wutal ku la daan. di wala mii nekk di wala tojal ak di wala loolu la ñuy reesee la sa xaalis. di wala ko mii ne di wala tojal di wala def sa bopp bi daal waaw looy def sa bopp. te fekk na ñoom ñoo xamul loolu la parce que nit ki bu daanee. mën na daan ba pare nga dem ba këram nga ree ko nga ne ko daan nga mais da ngaa juum. waa ji am na lii DJ moom mu ngay wax. daan na fi benn combat boo xam ne bii bi ñu demee ba géej bi ñu demee ba école ba fi ñu doon entraîné maa ko woon benn position ne kon di nga def waa ji daanoon na la. mu daa ma ne coppite ma gis waa ji déwee boobu ba ca kaw ma ne ko fii bu téye woon rek ba sa tàng bi rëccee rek mu daal la mu ne wax nga dëgg de ma wan ko action bi ba mu gisal ko boppam ma ne ko lii moytu ko beneen yoon bu ko defati DJ moom xam naa bu seetaan dina xam li may wax dëgg la dégg nga li ma wax man da ngay daan boo jaaree yoon ma ne daan bu jaarul yoon bu ñu demee ba école nag ma ne la kaay ma ne ko da nga am sens nag wërsëgal a wuy si tey mais daanu woon nga de defal li nga defal ma wan la nga def loolu ma wan la ca ne
père. waaw des fois mbër bëre ba pare ñu ne di nga ko laaj sax nan la daanee du ko mën a expliquer. mais des fois nga dégg ñu ne tegal na ko 16. caxabal na ko nengeeñ na ko nooju na ko. xartar bi na ko xar na ko def na ko nii léegi kële yooyu laa bëgg père nga décortiquer ma tuuti ndax xam nga tamit dañoo gaaw ci tegal na ko 16. waaw tegal na ko 16 wax dañ ko xale yee koy wax tegal 16 mooy sukkar bi. mooy sukkar bi que comme ni Modou Lo daane woon Eumeu Sène loolu moo te doon wax tegal na ko 16 loolu pour xale yi xam xale booy yi rek moo tax ma wax ko sax. mais loolu tegal 16 mooy sukkar bi. sukkar loolu mooy sukkar bi. xatar bi mooy nga galgal nga fab sa nga laxas sa loxo ci loosu waa ji. galgal ko tam rek wëlbati ko. waaw loolu mooy xatar bi na ko. nooju mooy waa ji daw di la song si nga crochet mbagg mi accompagner ko ak sa genou nooju ko nii quoi. maanaam nga crochet mbagg mi mu di la song si nga def un pas en arrière xam nga ne déséquilibré nga crochet mbagg mi lem sa genou dëpp ko. loolu mooy nooju. man kooku dama ko daan def boo noojoo boo siggee boo demul ma téq la. nga téq ko waaw. xatar bi moo dee xatar bi mooy wëlbati. mooy nga téye waa ji galgal ko rek xatar bi ko. ñu ne des fois nga dégg ne wéyale na ko. wéyale mooy mu di la song si rek nga fente ko mu dem. nga xandal ko. waaw doo ko xandal da mooy di la ñëw. genre fente la quoi. waa ji la song si nga aw ko ànd ak moom rek xalam dem. loolu mooy wéyale. mbër dëgg mën a bërëm ci lan lay feeñ. waa ci bari feem rek. comme nan bari feem. xam nga prise yooyu nga fi wax yëpp du kenn rek ay mën yooyu yëpp. man lii du ñu man lii. mais des fois nga gis jël. waaye déglu rek. mën a riñaan. mën a rasu. mën a téq. mën a nooju. mën a mboot. mën a caxabal. mën a gulóor bi. mën a riti. waaw yooyu yëpp bëri yi dafa bari ba nga xam ne bii tey ji waaw jaar ci flanc yi moom yooyu yow ay kii la rek yooyu ay wax xale jaar ci flanc yi mooy jaar ci wet gi rek jaar ci wet gi yooyu yëpp tey bu waa ji tëjee buntu fooy jaar boo dajee nante mu jaar flanc boobu nga bëgg a jaar mu tëj ko nooy def laaj naa la loolu yow léegi boo dajee woon nante mu bàyyi da nga koy bëtt waaw ma ne boo dajee nañ mu fa fi nga war a bëtt mu tëj ko noo koy def léegi boo dajee ngaaka nag ah waaw dama ne déggoo tontoo ma de dama ne boo dajeeg nante laaw nga def flanc bi nga jaar mu tëj ko nooy def laaw moo jaaxal ñëpp waaw laaj naa la ko père bëri dafa am yoon maa ngi lay kontaanee léegi nag ñu ñëw ci grand contre petit xam nga ne fan yii nii diggante ñaari fan yi axlu làmb yëngu na ku ci mel ni père Gaston nee na ñëwaat na ci làmb ji doon king léegi nag gars yi dañ doon wax avant père Gaston sax dañ doon wax Balla Gaye Boy Niang ñi nga xamante ne dañoo faral Balla Gaye 2 dañuy ne du combat ndax dañ koo daan à domicile lan nga ñu mën a wax ci combat lu tax mu ne nee nañ dañoo daan Boy Niang à domicile waaw mooy combat bi passé waaw mais Balla Gaye mais Boy Niang sama gis-gis laa ci wax Boy Niang même suñu ko daanee noonu mais daan ba du daan boo xam ne démérité na mu bëreeg Balla Gaye daan bi ñu ko daan bi ko ba jël bi mu am ci contre la de guerre mais kooku war ko mën a tëreeg Balla waru ko mën a tëreeg Balla Gaye war nañ mën a bëri yetam ba jël nga fa gis nga fa jël waaw moo tax mooy kii waaw dama lay laaj yow koy yaa nga woon làmb ji alifine gis nga mais bu fekkoon dama ne la de guerre da ko jàpp duma ko yenu ba taxaw dóor ci suuf bu boobaa sax su defaroo war naa mën a bëri waat ak Balla Gaye waxtuma la ak loolu amu ca des fois ñu ne liggéeyu fi lu tax moo recours lañ ko def daanu koog nangam dikkal bu am laam-laamee bañ jox la de guerre victoire noonu la demee man loolu laa gis waaw ñiy wax liggéeyu li tax moo war a bëri Balla Gaye tamit waaye li tax bëri Balla Gaye garab ci kaw lay fekkante lambi xaalis la lamb ji dootul lambi business lambi avancé lambi xaalis la benn ngor 100 millions wala 150 millions wala 120 millions loolu amul benn liggéey bu ko am fii ci sport waaw ñu dem ci Tapha Tine loolu su ko Balla Gaye nangoo Balla Gaye su nangoo ne fay nañ ko ci xaalis bu jar mu bëri ko da koy bëri te tamit dama lay wax foofu Boy Niang combat bi amu ci benn perte su daanee ndam lu réy la daan naa Balla Gaye doy na ndam Balla Gaye daan naa ko doy na ndam wallaay champion ngoog. est-ce que du risque. waaye ban risque. maanaam Balla waaye déglu ma da ngay bàyyi ma àggale. waaw dama lay tojal dama ne la daan naa Balla Gaye ndam weesu ko kon su daanee la moom su amoon tey ndam ci Balla Gaye ndam lu rëy la am avancement bu rëy la am dina ci am xaalis am ci ndam su ko Balla Gaye ñëpp dañ naan dafa teel waaye dina ci am xaalis te du ko yàqal mu dajeeg ñeneen ñu mu war a dajal ci làmb ji ay moroom rek nekk ci làmb ji ay moroom ci ndaw yoo xam ne ay classe am lañ
kon yàqalu ko dara kon tey combat boobu Balla Gaye ci Balla Gaye rek lay dox ci dépendre Balla Gaye xam naa ne fu ñu ko fayee lu jar booy bi dina ko jël waaw parce que xaalis rek la ci wut ci làmb ji léegi père si say biir analyse ñu dem ci Tapha Tine waaw mu xaw a gëj a bëri tey boo ko doon jox adversaire koo koy jox ñii ñu ngi wax Tapha Tine Reug man nag gars yi ne Tapha Tine Eumeu Sène combat jànk la dara du ko dàq lan nga may wax ci Tapha Tine waaw kaw Tapha Tine Eumeu Sène combat bu neex la mais Tapha Tine Gris Bordeaux tam combat bu neex la Tapha Tine Gris Bordeaux ak revanche ak Balla Gaye it combat bu neex a neex la mais Tapha Tine Reug Reug waaw Tapha Tine Reug Reug moo yëngal mbir mi parce que dafa am benn Reug Reug dafa jékki-jékki rek toj làmb mbappat yi rek yàlla def ko mu dugg si ci làmb arène ji mu dugg ci arène bi nag boobu léegi def 9 combats 9 victoire xaw ma 9 15 combats 15 victoire en tout cas daal neex la ne ci dama ko ci defet waaye dama ne Reug Reug fi mu ne ku ko bañ da ngaa bañ a bëre ak moom rek waaye Reug Reug bokk na de ak benn xale bu ñuy wax franc fii franc mii ma gis nii ah su góorgóorloo gën a yokk xam-xamam parce que xam-xam boo ko yokkul day seg nag day taxaw benn place xam-xam boo ko yokkul day yokk bis boo dajee ko am doole sa doole ba pare ëpp la xam-xam rek nga am problème est-ce que xam nga li ma la wax dama ne boo yokkul sa xam-xam bis boo dajee koo xam ne kii dafa ëpp la doole di ndaw di yow ba pare doole ëpp la xam-xam rek sa problème taxaw na moo tax xam-xam saa yoo ñëwee rek yokkal saa yoo xëy rek fexeel ba loo xamul woon xam ko loo mënul woon fexe koo mën père ñu dem ci Sa Thiès diggante Reug Reug Sa Thiès coow loolu tamit bëri na lan naka nga gisee combat boobu combat bu war a am la wala sa gis-gis waaw sama gis-gis de mooy combat bu war a am la nee naa la Reug Reug dafa ñëw fekk si leen daa ñëw fekk si ay moromam ak ñu ko mag xam naa ne Reug Reug ay Sa Thiès bu ñu magantee bari est-ce que ñoo magante sax ay ñoom ñoo ay xale la ñu làmb fekkatee ñu fekk leen ci kaw ba Reug Reug nee naa la kenn waru ko bañ xanaa kay bëgguma bëreeg moom